lu fi waay di rëy rëy géewloo mbaay Ousmane Sonko dem na Touba xalif bi woowee ko dara xam nga lu ko xalif baa ko woo te daf kay woo parce que Cour des comptes dañuy woo gars yi yóbbu leen tribunal man nag comme d'habitude li gars yi naan révélation génne naan non dossier bi diw bokk na ci xalif bi woo na Ousmane Sonko pour tiñu ko moom si jëmmam ndax njabootam dafa am ñoo xam ne dañ leen porter plainte te ñoom ñëpp daw nañ dem Touba saraxu ji sëriñ bi le reste nag ça ne me regarde pas duulologue yi ni ñu génn wax fii laa mën yem du ma dugg mukk ci ay fond de dossier jamais de la vie ay maa fi xam maa fi njëkk wax déedéet nee nañ leen Ousmane Sonko nee na xamul Cheikh Omar Diagne c'est faux archi faux xalif général des Mourides makaamam non déedéet Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye ñoom ñooy seet kan moo bokk Pastef ak kan moo bokkul Pastef pour mën a wax ak yow mais sëñ Mountakha xalaatul di woo Cheikh Omar Diagne naan ko sa wax ji loolu si ñun la yem de si ñun ñii ñooy jabantu nekk ci réseaux sociaux yi sëñ Moustapha Saliou Mbacké amul fitu digganteem ak boromam amul fit man li may wax ni Cheikh Omar Diagne sëñ Moustapha Saliou amul fitu wax ko il ne l'ose pas waaw te man nag murit laa man Cheikh Rafa laa leen ne bu kenn wax si moom ndax ko wax si moom ma jéggule xam nga Sénégal foog ñu waxante dëgg tey dama gis tey sëriñ bi dem na Cheikh Omar Diagne dama tiit ma ne mais ñi ñu ngi yàq deru sëñ Mountakha encore ñoo koy yàq ñi ko Macky Sall ne ñun ñooy saaga sëriñ si sëf lii fen la sëñ Mountakha woote na ci kan lay wax doomu jullit bu ne lan fa mais yéen wér ngeen Sénégal may wax ñu ci débat seen réseaux sociaux yi la ñu war a tëj ñoom ñoo empêché dëkk bi ils ont empêché le pays les chaînes là lu ñu jël def ko kaa mais vous nous emmerdez en compte gars yi waxante leen dëgg Sonko sëñ bi wax na la waxam xoola bul ko def ko Macky Sall naan ko ay non justice moo si man dara man mënuma bàyyi mënuma lii buñ ci dugg xam nga tontu woo ko dem nga rendre compte Bassirou Diomaye Faye yéen a xam loo leen fa décidé fexe leen ba bu mu senn point final li daan senn ci Macky Sall fexe leen ba bu mu senn loolu laa amoon lu ma ciy wax industrie nag